ñu ngi ci suñu deuxième prime mais dina amaat beneen couple bu génn. bu dee ñun la it nañu yat bi dal. Cheikh moo occupé première position. tonton Samy après ñun. Vraiment bu ma sañoon kenn du génn. Les téléspectateurs en ont décidé autrement. Rebondissement dafa am. Et oui, aujourd'hui c'est le jour de vérité dans Man ak Mom. Kenn ci suñu couple yi dina quitter compétition bi à la fin de cette journée après 18 challenges effectués. Bonjour la communauté de Man ak Mom. namoon ngeen ñu waaye xam naa ni ñun ñoo leen raw bu baax a baax. Alors nag tey la tey suba la nettali bi. war a dem na këng bésu tey bii. bés bu spécial la pour ñi nga xamante ne ñoo di suñu participants ci biir villa bi ndax lan depuis le début ñu ngi participer ay challenge jot ngeen fi am benn prime boo xamante ne am na couple bu génnoon tey nag la ñuy def yeneen ñaari challenge yu déterminer ban couple moo nar a génn ci villa bi su ngeen ci bëggee xam lu la leer toog leen ànd ak man ñu seetaan li nga xamante ne mooy xew ci des ci journée bi ay ca la ñuy def. Donc, comme Nico Marceline waxee, les couples vont devoir joxe lépp lu ñu am durant cette journée cruciale. Avant de commencer, allons faire un petit récap sur l'état des cagnottes de nos équipes. Cher et Mathé sont en tête avec 3 360 000 francs CFA. Samy et Ndaingala suivent avec 3 195 000 francs CFA. One Lyrical et Lena sont troisième avec 3 45 000 francs CFA. Pour rappel, Prime bi concernait le couple sombre, car ils viennent d'arriver et ont 3 jokers pour faire leurs preuves. Yo, tant que je sais rien, c'est une bonne chose. On s'en bien tay avec Prime bi. Challenge, faut nous voir. Après, il va falloir mettre le paquet et voilà. C'est dans tous les deux sens de mon ami. Ouais, au moins il faut que nous disions avancer toujours en fait. On n'est pas venu ici pour rentrer. Il m'invite. Ouais, donc c'est pas. En tout cas. La meilleure solution. La meilleure solution bi leneen lu dul instant bi moom ñu jéem a njaxlaf ci. Bah pas je dirais pas njaxlaf sax mais après voilà quoi. C'est des jeux d'hasard mais tey moom. J'ai vraiment pas envie de rentrer. Pas? Oui. Tu l'en es? yow de yaa ngi sinap yow. maa ngi sinap. yaa ngi dox ci say sinap de. Bombelita. Tu l'en es? Ma femme préférée. en sonn. jërëjëf yàlla suñu borom. taxawaat ba sa tànk yooyu. moom daal tànk yi moom daa ñàkk jom rek waaye li nga koy yedd ci diw. yaay médecin de. li nga koy yéen yëpp tànk yi may médecin am. wallaay dëgg la yàgg ngaa gën de ci man yàgg ngaa gën yàgg ngaa riis ah. sëriñ bi nag baax na. sëriñ Maodo. ndeysaan. ah ii. ñu bañ a génn tey. non mais génn moom yaakaaruñu ko parce que actuellement nii ñun ñooy féetee kanam ñoo nekkagul première. xam nga Ndiaye dooy caaxaan de.
bu Ndiaye doy caaxaan xam nga benn affaire nag maam jar naa bàyyi xel bu ñuy doog a commencé ñoo nekkoon ndàcc loolu ñuy wax ndadda ci fasu course yi bu ñu demee après nga gis fasu mujj ñu ni kii mooy ndadda ñu ñoo nekkoon ndadda teg nañ presque lu tolloog ay 5 épisodes tereewul mënuñu agsi ci dawal bi. yàlla baax na quoi man de xam nga ne bëgguma wax. non mais xam nga ban jàngat moo ci am mooy yàlla du fay départ arrivé lay fay yàlla du fay départ arrivé lay fay te man am naa ngëm-ngëmu. tey duñ ñibbi duñ laal péage bi. non péage bi. ndox maa ngi nii. waaye yow ci loo ne nelaw nga ba yow. waaye li ngay nelaw ba jàmm. sonn rek. waaye dallu nga rek. waaw naay sax. mais fii féex na nag neex na. ça va. dëgg yàlla moom neex na trop. woote nañ sa ginnaaw de nee nañ ngoon fi ram kii war nañ def benn prime quoi ngoon. ah mais man de aw ma ci tiit aw ma ci jaaxle. ay xale boo nekkee ñoom da nga leen di raay rek di leen naxtaan. ak i xaleem non. bàyyi raay. xale yi jaruñoo raay de. non da nga leen di raay di leen naxtaan rek. xale yi mujjee juddu de ñoo ëpp mag ñi ñëpp xel. non xale moom. gis nga liir yi léegi bu ñu juddoo. Olof Njaay nee na ku la magal la ëpp sagar. xale bu yaru mag mu yaru dina ko yor bu rafet. alors da lan daan wax. mais xale bu tërëbi mag mi day sol bu tërëbi ko rek. kon loolu la. loolu moom te booy yi moom vraiment. dëgg yàlla ay xale yaru nañ. waaw da nga leen di. dama leen di tooñ rek waaye nag ba ñu nelaw. bu ñu yéegee vu que ñoom Pessami ñoo nekk deuxième position peut-être bu ñu yéegee ñoom ñu wàcc. wala ñu yéeg deuxième position wala première position. non. deuxième position Cheikh moo nekk première position instant bi. Cheikh moo occupé première position. tonton Sami après ñun. bah écoute. wala ñu saraxe couple joker bi rek ñu demaat ñun. waaw loolu tam question la de man. couple joker benn njëriñ. amaguñ instant bii nii amaguñ ay points. ouais mais en plus seen toog man je sais pas moi dafay yomb torop ñu ñëw tamit gagné suñu xaalis bi nii pour toog même seen vacances doy na nañ ñibbi. Mahfous de madame Samb monsieur Samb. je pense que c'est l'heure que balaa ñu la fi fekk. ñun moom bu ñu sañoon kenn du génn quoi ñëppay dem ba fin bi mais comme c'est une compétition et qui dit compétition dit gagnant perdant yàlla ñëpp dem ba mu des ñun daal. amiin. De toute façon nous sommes des jokers donc tey du ñun ñooy génn mais kiy génn daal ak ku mu munti doon dinañu manqué parce que demoon nañ ba créer benn genre cercle benn famille entre ñun ñëpp nekk ay xarit et tout ça donc képp ku nar a génn ak ku mu munti doon dinañu manqué aussi. dinañu manqué si village bi. nee na xam nga ñu waxee daa tuuti nee na ku génn si famille bi dina ko manqué bu seen kenn du dem waaw moom boo xam dafa xaw a sedd. il faut ngaari yow yaa jottali. waaw maanaam bëggul kenn dem daal waaye bu seen ñëpp dem ba mu des ñun. mais pour ñu toog faaw ñu gagné. mon ami ay nekk fii di jeté ay pic te defoo ko ci challenge yi am sens de. léegi dañuy rasu te defoo ko ci challenge est-ce que am na njëriñ. instant bi sérieusement je commence. rendez-vous si Parrain. Bombe li ma bëgg mooy. ba léegi téléspectateurs yi waa Aramis war na booleel sa bopp. te bëgg naa vuruj varaj bi ngay wax. man bëgg naa vuruj varaj bi daal nga koy vuruj daal. ah waa Alaaji su ma teggul sama tànk rek di. yow li ma nekkee da nga ko waxee. non bu rey mais gaañal. amul problème dama bëgg nga gaañ bu rey mais gaañal amul problème. li nii sama xol dafa mel ni wanagu mbot. ndax la ndax dag maa fàttali lu bari. luus clarita rek nga ma indil tey. waaw man damaa congo ma. tey daal luus clarita nga ma jox. yow xam nga kay nu mel ni doon. du ma jox ay sergio de mooy indi foofu sergio sànci ma ñëw daal bu ma ko jox te bu yóbbu ca guerre ba di ma laal ay rik entière xam naa la da ngay sadi naa bàyyi mu sedd naa bàyyi mu sedd la mbër ma doon wax naan benn mbokk mbërëm ma
am ko yow say supporter a ma yab ndax xamuñu ma waaye yow yaboo ma moo tax xale yi ku ci reewoon xam nga lu ma lay wax ñi toog ci télé bi di seetaan ñoo ma yab waaye ñoo ma yab waaye yow yaboo ma léegi daal gis nga ni may ñaqe ni maa ngi doxantu jël tefesu géej gi ba ci kanam jàppal ne am nañ plan tey ci guddi gi te defante la dëgg neexul waaw yow maa ngi sa ginnaaw yow loo wax rek noonu la kon ba ci kanam affaire bi seere na nag seere na bon pratiquement couple Samb ñoom ñu ngi doogaa dugg yéene ñu leen ko puisque sax ñoom Samb lañ sant man sama yaay Samb la sant couple Dieng ñoom suñuy rakk lañu te it vraiment ñu ngi ci liggéey bu am solo bu dee couple Thioune ñooñ suñuy mag lañu te it seen liggéey ci affaire bi am na sens te ñun ñit bëgguñoo génn kon doy na waar bu ñu demee nag ba nga xamante ni nag langue daar na parce que olof dafay wax ni bu buum tengee ñu yeew ko ci bopp yëkku kuy lii départagé nañu utiliser jumtukaay yooyu ci ki nga xamante ni moo gën a néewle ay points ci vote yi wala ki nga xamante ni ci li nit ñi seetaan ci télé bi ñoom ñoo ci féete ginnaaw ñu utiliser loolu ñu atte rek bu dee ñun la it nañu yat bi dal. amoon benn intérêt di génn parce que da ngay génn nit ki ku la gën a cekkete ñëw nga jommi te fii ñi fi ne ñoo gën a cekkete kon nag bu ma sañoon ñu bàyyi leen di leen noggati du leen duma ba final ba ñu rumbax leen ko ma sañoon kenn du génn. en tout cas jigéen ñi xamuñu bàyyi dañuy ñëw dóor affaire yi mu daanu li ñu dese comme challenge yi mu fexe gagner le maximum et après on continue l'aventure man c'est ça. fexe ba li ngay wax ni tey na nga ko def ci challenge yi. Les Dieng tey amoo leen droit à l'erreur de. Sans plus tarder, allons découvrir le premier challenge. Cette journée risque d'être plein de rebondissements. Challenge bi ay cadenas la. On va d'abord avant tout tirer au sort. Suñu tirer au sort ñu xal kan ak kan ñooy tase. Comme vous le remarquez, Madame Samb bokk na ci ñi nga xamante ne dañu bokk ci challenge bi. Mais la mise est de 200 000. Mais moom bokkul ci mise bi. Parce que couple joker la. Donc couple joker yi duñu miser dara. Donc ku ci nekk da nga teg 200 000 et au total ku koy remporter 600 000 ngay am. Cadenas yi ngeen gis seen ginnaaw dafa am ay caabi yu nekk ci suuf. Suñu nee top départ chrono bi day commencer daw. Su dawee ngeen jël caabi dugal ko ci cadenas bi jéem a tijji cadenas bi. Donc su ngeen tijjee cadenas yëpp foofu ngeen di gagner. Mais su ngeen tijjiwul yëpp ngeen dugal caabi bi kase du tax ngeen gagner. Il faut ngeen dugal caabi bi tijji cadenas bi. Ki njëkk pare kookoo gagné. On va appeler Aïssata, notre main innocente, mu ñëw tirer au sort ñu xool kan ak kan ay tase. Madame Som et Madame Dieng Lena. Je n'aurais pas de pitié, je suis désolée. Donc Madame Sam et Madame Dieng ñooy tase ci première manche bi topp ci Madame Thioune ak Madame Ndiaye. ngeen nag mooy ne benn riif Fatou Thial bu la fa xaar.
dafa am benn clé du en plus. Oui, man fu ma jëm man. Alors, pour cette première manche, Madame Dieng Léna vient de remporter ça sur Madame Sam Marietou. Père bi garaaw na bii kii yoom caabim gis ma ko de c'est fini man li ci def suma caabi bi tëj naa yëpp vérifier bu baax ci suuf. mi ngi nii tëj naa benn ñaar ñett ñeent c'est fini. Stop. Pour cette seconde manche, Mère Ngalla, Madame Thioune mi ngi ko remporté ci Madame Ndiaye. Alors, pour challenge bi passé, Léna moo ko remporté ak temps bu gën a ndaw muy 1 minute 30. Donc les 600 000 reviennent à Madame Dieng, qui est Léna. À tout à l'heure pour le next challenge. Déjà, j'ai eu les 10 premières secondes avant qu'on dise action. J'ai remarqué que cadenas est tolloo. Du coup, caabi mënu tolloo forcément. Et puis, j'ai joué avec ça. Du coup, j'ai joué avec le temps et puis voilà. Et puis les clés étaient vraiment en ma faveur parce que bu ma jël boobu mooy ubbi cadenas bi. Du coup, c'était speed quoi. Le couple Dieng vient de marquer un sacré coup en remportant 400 000 francs CFA. Et voici la nouvelle configuration des cagnottes. Le couple Dieng remporte 400 000 francs CFA et se retrouve en tête avec 3 445 000 francs CFA.
Cheikh et Mati perte nañu benn place et sont deuxième avec 3 360 000 francs CFA. Samy Thioune et Ndeye Ngala sont maintenant troisième avec 3 195 000 francs CFA. Couple Thioune, attention. li ñuy wax ne loo gis lu nekk dina la yàqal mooy weyi rek ma xaw a juum ci loo xamante ne retard bi mooy daf ma xaw a gêné daal loolu rek moo tax waaye bu dul woon loolu kon gañe naa ko ndax kii xëy chaque jour du tijji magasin wu kànnaar boo ko gisee waroo ci tiit waroo cee raf. waa donc jour perte la rek parce que amoon na départ bu baax mais dafa mel ne dama waroon doon acc caabi yi mais xam naa dama juum donc maa ngi ñaan yàlla yeneen challenge yi di ñëw ma gagné ko comme d'habitude. au début neexoon na dama dugal rek kànnaay di dem waaye ma dem affaire yi jaxasoo gisatuma ma ne waa lii moom nu mu demee nii mais xam na kànnaay dafa bëri woon pare caabi dafa ndaw da ngay dugal bii du boobu nga dugal ba xëy leena tamit moom tam si temps bi lu joué temps bi moom moo njëkk pare daal si temps bi la ko teg. yow nga am maamu pénitentiaire pour mu ubbee kànnaay. ñaanal ma jàmm. newoon naa leen que tey dina bëri suspense ci benn challenge carte gi yëpp jaxasoo na et journée bi dafay door rekk. léegi nañu dem xool lan la production bi pare pour deuxième challenge bi. De retour pour un autre challenge guys. Alors comme ni ngeen ko tàmm gisee ñun suñu challenge day métti bii nag su ngeen ko xoolee ci kaw ndox bi la nekk challenge bi mi ngi tudd Pont de l'Amour. Pont de l'Amour nag mise bi 200 000 lay commencé au total ça nous fait 600 000 parce que 4 couples ñoo nekk fii mais 3 ñooy miser ndax suñu couple joker ñoom duñu miser donc ku koy gagné 600 000 ngay remporté waaye 600 000 yooyu balaa nga kaa jël il faut faire moins de temps. Comment faire pour def moins de temps? Je vous explique d'abord les règles. Da ngeen di ñëw taxaw ni jigéen ñi góor yi taxaw ni en même temps su ngeen fi taxawee ñu def tirage au sort xool ban couple moo njëkk a commencé couple bi njëkk a commencé day jéggi pont bi su jégee pont bi dem ba ci couronne de fleurs ya la nekk ndax ñaari couronne de fleurs fa nekk jël benn couronne wiiri ñëw takkal ko jabaram wala mu aw ci ndox bi dem takkal ko jabaram su paree yéegaat ci pont bi jàll dem ba ci couronne bi jëlaat couronne bi wiiri takkal ko jabaram wala mu awaat ci biir ndox bi takkal ko jabaram ça dépendra de vous mais soo commencé aw ci pont bi ba daanu da ngay delluwaat yéegaat ci pont bi parce que il faut nga traversé ko balaa ngaa egg ci sa jabar mais kuy gagné mooy kiy def moins de temps maximum 5 minutes lañ leen jox donc est-ce que vous avez compris y a pas de question da ngeen di ko xaar ba mu pare moom maximum 5 minutes la am su 5 minutes yi passé il est éliminé beneen couple bi ci topp mën a jàll dem jëli couronne de fleurs bi indi ko jabaram. Félicitations au couple Dieng qui vient de faire 1 minute 1 seconde donc ñu enchaîner ak beneen couple bi.
Non. Et pour le couple sombre, c'était 1 minute 27 secondes. Au suivant, couple Ndiaye. Je ne peux pas abandonner. Je suis Kajoor Kajoor. Abandonné naa jërë ngeen jëf. Yàlla na yàlla fay. Gagné nañu ma def naa 5 minutes c'est bon jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay merci jërë ngeen jëf merci jërë ngeen jëf. Le couple Ndiaye vient d'abandonner. On enchaîne avec le couple Thioune. Eux aussi viennent d'abandonner, mais néanmoins dañu jël seen mise jox ko ki nga xamante ne moo ko remporté muy couple Dieng di One Lyrical et Lena. Félicitations à vous. Bravo à One Lyrical qui vient de remporter ce challenge du pont de l'amour. Il rapporte 400 000 francs CFA de plus dans la cagnotte du couple Dieng bi nga xam ne mi ngi gën a dëgëral seen première place avant le prime de ce soir. Déjà gars yi psychologiquement dama leen a napp tu vois parce que ñoom jàpp nañ ne affaire dama ko maîtriser te fekk ne du maîtrise quoi juste amoon naa benn confiance en soi bi. Tu vois, après dernière minute itam bañ ma waxee ne question bi affaire de temps la ku def moins de temps moom mooy gagné damaa jël risque rek sama accélération yi daw yi ay risque rek la woon et voilà quoi jàll naa ko jël naa 600 000 yi xaar beneen challenge. Par contre, mbir yi xeeñul neex pour Samy Thioune qui avait déclaré forfait suite à une blessure et pour Cheikh Ndiaye bi nga xam ne moo jiitu woon au début de la journée. Oui, non sama problème mu mbagg bi la woon ba pare passoire bi ñu toj kii bi je croyais que ça donnait faveur au léger quoi mais pas au poids lourd ba pare il faisait un peu froid. te courant d'air dafa ma gaaw loolu ak suma mbagg bi di metti ma préfère miser ba pare bañ a participer quoi. man xamoon naa ni du bokk ci may gagné parce que mënuma ndox te dox bi ñu ci naroon dox damay perte équilibre donc pour bañ a jël risque di gaañu pas gaañu sax mais ba jël risque di daanu ci biir piscine bi ma ni naa abandonné rek. Après ce challenge, le couple Dieng reste en tête avec 3 845 000 francs CFA. Cher et Mati sont toujours deuxième avec 3 050 000 francs CFA. Le couple Thioune est dernier avec 2 995 000 francs CFA. Marfous et Marietou viennent de perdre leur deuxième challenge et perdent un joker. Cupidon dafa jaloux. Même bay traverser bay waay egg rek Cupidon jam ma flèche. Ne ma doo egg. Non en fait boo xoolee genre timing la quoi te wan ni mu ko defee donc moom mënoon naa ko def mais daf may gagné si timing bi donc moi je voulais arriver avant lui dama ko bëggoon dépasser quoi si timing bi léegi nag bon par la suite bi ma nee ba côté bee ma dugg sama tànk bi dugg si ñaari bant yi ma daanu mais bi ma daanu nag j'ai pas trop été un au moins leader carrément quoi parce que automatiquement dama mënoon jug dawaat. Mais après, j'ai un peu perdu du temps. Le deuxième me réussir quoi. Mais si je gagne gagner quoi. Mais attention, ceci n'est pas le résultat définitif, car la production va faire le calcul des votes pour nous soog a xam kan moo nar a génn villa bi.
wax yow ñun faaw ñu gagné de ah couple joker boo xamante ne gagné guñ dara yow ñu jox la ay kànnaar nga xam ne moo gën a yóbbu ubbi rak tak mënoo ko ubbi ah non mais damaa jël poids moo tax yow xam nga ne bu ñu arrière woon 6 mois si ginnaaw mën naa traverser pont 100 mètres ah tamit foog nga xaw a ubbi sa bopp bi tamit xoolal affaire yi intelligence foog nga xaritoog Molière tamit da ngay muus ak ay Cheikh Anta Diop ak yow tamit da ngay muus tamit kii ay affaire ah ay kànnaar tamit ah wala foog nga mel ni Michael Scofield rek ubbi ay kànnaar moom ay res trop. Je pense qu'en ce moment, remontada war na am dans le sens où on a gagné des challenges. Et puis, on s'est débrouillé. Hein. C'est pas 100 000 francs. Ouais. Donc, élimination prime, je pense que c'est une chose. Ouais, je pense que nous, instant bii nii xamuma premier la ñuy nekkee wala deuxième, mais je pense que côté élimination moom def nañ lu ñu waroon def quoi. Je pense qu'on a assuré. Check. jàmbaar nga Mahfouz. xaw ma nag tey peut-être ñoom Mahfouz génn couple Samb. Mahfouz moo war a génn si boppam. mais su ma juumee tey la prime bi ah. benn couple ah mais attends ñun couple joker lañ. ñun alhamdulilah donc ñun duñ ñu éliminé. peut-être ñoom woon annulé na. da ngay jëw jëw la wala. yow ba tey. yow wan ak nee na nga bu ñu éliminé ah. non léegi nag bëgguma mu dem sama copine la bu demee damay wéet. léegi sa copine la. bu demee damay wéet. léegi dafa maa sonal nag trop maa sonal. moom bu demee dañuy wéet. ah mais yéeme na de en tout cas ku dem tamit wéetal kër gi ah parce que kër gi moom famille la de. Cheikh Ndiaye ak yii est-ce que jur ñu ndaale. ñoo doon ndaale. ah. may xalaat tey Marcel yi taxaw jàkkaarloo caméra bi alors le couple qui va nous quitter c'est le couple tout sauf Samb daal. Mais en tout cas heureusement on s'est sauvé des fesses. Donc bye bye kii dem je sais pas c'est qui mais bon. Au revoir, ça sera pas nous. Goodbye. Je pense que joxe woon nañ lu ñu am comme énergie ñoo nekkoon daare. Pour le moment. Et voilà la suite dinañ ko xam ci kanam. léegi. mbokk téléspectateurs yi nañu jugé ñeen ñi nga xam ne tamit da ngeen am ay juges ngeen appliquer li règlement bi wax que le maire gagne. La tension est à son comble dans la villa avant le prime d'élimination. Qui va quitter l'aventure Man ak Mom? Le soleil se couche dans la villa et laisse place à une nuit calme et paisible. Wuré ba dem na këng, la production a comptabilisé les votes et am nañu résultat yi. Léegi ñu xam ban couple mooy takk ay bagaasam jóge ci villa bi. asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre ci en direct prime Man ak Mom nuyu naa leen ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant j'espère que yéen a ngi ci jàmm ñun nag ñu ngi ci jàmm lu bëree bëri. alors nu ngeen ko jot a gisee nag jotoon nañ leen may premier prime bi nga xamante ne amoon na et que amoon na couple bu génn tey également ñu ngi ci suñu deuxième prime mais dina amaat beneen couple bu génn gis ngeen suñu couple yu yanj bi gis ngeen suñu plateau bu yanj bi mais malheureusement di ngeen tàggatoog benn couple j'espère que du doon seen couple préféré continuez leen suivre après ñu wax leen lan la ci mujj taw donc balaa maa commencer rek je rappelle que prime mu tey bi le couple Samb c'est un couple joker. Donc, prime Taïbi, ça ne vous concerne pas. Donc, malheureusement, je vais vous demander de quitter le plateau. Alors là, c'est le message. Nous voulons que nous xam nañ seen bopp mais balaa ñu egg foofu yëpp je pense que bëgg nit yi dem rek taxul couple yi dem parce que dañuy basé wu ci ay points dañuy basé wu ci ay nombre de votes yi nga xamante ne yéen a koy voté téléspectateurs yi et on se base également ci challenge yi nga xamante ne jot ngeen ko def. Donc, merci à vous, monsieur et madame Samb, et nous vous retrouvons demain pour d'autres challenges. Je continue avec les couples qui étaient là depuis le début de la compétition. Alors pour yéen ñi fi nekk je rappelle également que am na beneen règle bi nga xamante ne am na ci biir villa bi muy règle bouclier. Alors règle bouclier nag da leen di permettre à partir de demain challenge yi ngeen di jot a def bouclier mooy loo xamante ne da lay permettre nga am benn avantage par rapport ak yeneen couple yi. Donc je répète, ce soir il y a un couple qui va quitter la villa. Mais avant couple yooyu yëpp di quitter la villa je rappelle que dina am
benn annonce boo xamante ne dama leen di ko defal muy récap yu ñu jot a def yëpp durant début compétition bi ba léegi. Vous avez fait au total 18 challenges 18 challenges yooyu nag production bi daf ko def benn récap ñu ànd ak waa production rek seetaan 18 challenges bi dellu si waat sur le plateau balaa ma leen di annoncer ban couple mooy quitter la villa. Je rappelle que vous êtes en direct dans votre deuxième prime de Man ak Mom. Aujourd'hui, on va éliminer un couple, malheureusement. Qui dit compétition, dit élimination. Donc, tey moom dina am couple bu ñu quitté. Et je rappelle que le couple Samb vient de nous quitter parce qu'ils ne sont pas concernés par notre prime aujourd'hui, parce que ñoom couple joker lañ. Qui dit compétition, dit gagnant. te fu mu nekk ni 10 millions de francs CFA moo nekk en jeu. ñoom ñëpp mënuñu ko séddoo kenn rek mooy gàddu 10 millions de francs CFA yi. Donc balaa maa dugg si rek ci li nga xamante ni moo di décompté ak ban couple moo ñu war a abal léegi ma fàttali leen rek que vous pouvez continuer de voter pour votre couple préféré loolu rek moo leen di mën a permettre mis à part challenge yi ñuy def ñu toog ci biir villa bi continuer à voter pour votre couple préféré. C'est très important parce qu'à tout moment vote yi mën na changer situation. ma dem ci ñi nga xamante ne moo di le couple Dieng. Le couple Dieng, vous êtes le plus jeune couple de la villa et vous avez participé à tant de challenges. Depuis le début, vous êtes là et vous avez su vous démarquer par rapport à votre originalité ak seen présence ci biir couple bi ak seen personnalité. Mais ce soir, je vous demanderai de quitter mon plateau parce que vous n'êtes pas éliminé. Parce que challenge yi ngeen jot a def tey changé na bu baax a baax seen position. Alors merci à vous les Dieng. Et bonne nuit, préparez-vous pour demain parce que ça risque d'être un peu plus féroce. Hein? Merci beaucoup. Et je rappelle que c'est votre deuxième prime, Man ak Mom. Ça devient chaud. Il ne reste plus que 2 couples sur mon plateau. te ñaari couple yi mooy couple yi nga xamante ne ku ci nekk da nga am sa particularité ñii ñooy sage villa bi ñii dañ ne ñoom ñoo gën a bëggante ci villa bi te ku ci nekk am nga sa public bi nga xamante ne da lay votel comme pas possible. Mais kenn rek moo fi mën a des tey ku ci des ñibbi alors pour ngeen xam kan moo fi mën a des tey je rappelle que le couple Dieng ñoom ñoo rawagum en ce moment ñoo raw ci challenge ñoo rawagum ci vote donc ñoom ñoo ëppale point moo tax ils sont pas concernés. Couple Samb ñoom ñooy couple joker ils sont pas concernés mu des ñaari couple Ndiaye ak couple Thioune ci ñaari ñooñu laa leen di wax kan mooy quitter villa bi mais nag comme on dit toujours day am benn gagnant ak benn perdant. Je rappelle encore une fois, avant de donner notre verdict, que vous êtes en direct sur la 2STV et vous suivez notre prime, deuxième prime, Man ak Mom. Ce soir, il va y avoir un couple qui va quitter la villa par rapport au vote et au challenge. Donc, je vais vous l'annoncer sans plus tarder. Mais avant boobu, je tiens à remercier ñi nga xamante ne ñoo ñuy gunge boobu ba léegi sonnuñu xaddiwuñu tàyyiwuñu muy ñi nga xamante ne ñoo di suñu sponsor muy Safor muy Stamipol muy Pack Food muy Weli Crème Glace. waaye sans oublier Orange Money ñooñu ñoo ñuy gunge boobu ba léegi sonnuñu xàddiwuñu on tient à vous remercier mais également à vous remercier vous très chers téléspectateurs ndax boobu ba léegi yéen a ngi voté yéen a ngi ñuy suivre et vous êtes maintenant une communauté parce que yéen à tout moment suñu publier wul sax c'est vous qui réclamez suñu ay publication donc gàcce ngalaama yéen di ñu seetaan donc comme ni ma leen ko waxee forcément dina am ko quitter villa bi mais gis nga jeu tout le temps day am ay rebondissement tout le temps day am ay changement parce que
les téléspectateurs en ont décidé autrement rebondissement dafa am fii ñu toll nii en ce moment am na koo xamante ne moo ëppale poids am na koo xamante ne moo ëppale vote personne ne va quitter la villa je répète personne ne va quitter la villa ce soir kenn mënu leen départager yéen ñi di seetaan yéen a leen mën a départager en continuant à voter pour votre couple préféré continuer leen massivement ngeen voter pour couple bi leen gënal pour départager leen parce que prochain prime muy doon suñu troisième il faut mu am forcément kenn ku quitter villa bi ndax su quittewul villa bi jeu bi du mën a continuer te kenn du mën a gagner 10 millions de francs CFA yi nga xamante ne moom lañ leen tegal sur la table. Je rappelle que le numéro magique c'est 24 554 24 554 yow yaay tànn couple bi nga xamante ne mooy sa couple préféré nga voté pour ñoom ma leen di gërëm di leen sant yéen ñaari couple yi desoon sur le plateau te ngeen mujj nekk à égalité ma leen di remercier di leen tàggu di leen jox dig daje suba ndax compétition yi dina gën a bëri challenge yi dina gën a metti jërë ngeen jëf. Eh bien, ñoo ko gisandoo, le couple Ndiaye et le couple Thioune sont à égalité de points après le décompte des votes. Lu kenn yaakaarul woon. Comme ni ko Marceline waxee, nous allons départager nos couples avec d'autres challenges pour voir qui sortira de la villa. Après cette journée pleine de suspense et de rebondissements, nañu bàyyi suñu couple yi noppalu. C'était en direct sur la 2STV mais en exclusivité sur Wido. Donc ñi mënul xaar mën nañ dem kar li nga xamante ni moo di suite des événements sur Wido waaye également épisode yu ñu jot a raté yéen ñi nga xamante ne da ngeen ñëw fekk suñu télé-réalité bi en cours bëgg a xam lan moo ci xewoon ak premier prime bi nan la demee woon dellu leen dànk sur Wido ngeen seetaan li nga xamante ne jot na leen ko bàyyil ak suñu page Aramis Play. N'oubliez pas, votez pour votre couple préféré pour ngeen permettre leen ñu des ci biir villa bi. Merci et à très bientôt.